5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. Serigne Abdou Samane Mbacké ay génn wax ci mbirum Gabriel Kane ginnaaw bi nga xamante dafa dem fële ca Touba dem siyaare ji Serigne Mountakha Mbacké moom nag mu wax ne Serigne Mountakha moom ñu ko wër rek ñoo ko mën a aar ba yenn ci ay mbir yi nga xam ne day xew du agsi ci moom nag Serigne Abdou Samane Mbacké di wax ne daal Serigne Mountakha Mbacké dafa baax goo xam ne mënul di tere kenn mu koy seet si wala muy bañ ku ko gis loolu nag nekk kàddu Serigne Abdou Samane Mbacké boo wax ne daal Serigne Mountakha Mbacké baax goo xam ne ku ñëw mën laa wax lenn lu dul xoole la bët taalibe xoole la bët yërmaane ñaanal la loolu nag ñi ko wër ñoo ko war a bàyyi xel nit ki ñëw bala ma egsi Serigne Mountakha Mbacké ñi xam mooy kan loolu nekk kàddu Serigne Abdou Samane Mbacké mu nekk loo xam ne lu am solo la te Gabriel Kane kat gis nañ ko ci ay yenn mbir yoo xam ne xëy na kat nekkul loo xam ne lu baax la kon nag bu ñëwee ci Serigne Mountakha Mbacké bala mooy egsi war nañ ko laaj lan ngay wut ak lan moo tax a jóg loolu nekk loo xam ne lu am solo la mu nekk jàngat ak Serigne Abdou Samane Mbacké kon jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd bi ak 5M TV Sénégal. 5M TV Sénégal.